chef de village Baye Ndongo Fall di ko wax ni ñoo ngi lay sant di la gërëm dina ñaana ñëwit nga yàgg fi lool Mbàkke te yàgg fi lool Fall te ànd ak wér di nuyu Serigne Bara Diène yow moom Serigne bi rek lan lay booleel Serigne bi na nga ko ñaanal la bu baax mu yàgg fi lool te ànd ak wér barke Cheikhul Khadim ndax jotaay bi nag daa xaw a xat su ko defee dañuy wax programme rek ni muy tëddee su ko defee ñu jublu ci sant ne ngërëm bi nag dañ koy jox Baye Ndongo Fall moom mi nga xam ne mooy chef de village bi su ko defee mu santal na sëriñ bi gërëmal nu ko ñaanal lu ko lool mu yàgg te ànd ak wér barke Cheikhul Khadim bisimilah Baye Ndongo Fall. asalaamaaleykum mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam nuyoo bi nag na ci jiital comme ni ko waa ji waxee sëriñ bi sëñ Abdou Karam mii ñu ko nuyu di ko siyaare di ko doon la dénk njaboot gi xam nañ ni sax dénkoon na ko waaye yeesal ndax suñu diine moo sant ni dee leen fàttali ko dee leen fàttalente kon ak fàttali la rek sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la dalal jàmm ginnaaw bu noppee ci yow ci nuyoo nag noppeegun ci yow ak i kàddu waaye dañuy nuyoo sëriñ Bara Diène mi nga xam ni moom it moo fi teg noonu fii moom it di sunu lépp nuy léppam waaye li ma war ko ne jiital sax mooy présenté wu man mii Ndongo Fall laa tudd dëkk ci dëkk bii tey jii nii waxtaan ak yéen fii nag di ñaar fukki fan ak juróom benn ci août mel ni day juróom-ñeenti fan ci yor wolof bis boobu la ñuy waxtaan fii ci Ndiongue Fall Ndiongue Fall nag benn dëkk la bu nekk fii ci arrondissement Ndande commune bu Ndande département Kébémer région bu Louga ndax ay wax bu su ko dee denc da ngay wax dat baag lépp ba bu ëllëgee bu su koy jëfandikoo xam kañ la woon ak ñan la woon loolu laa ci jublu ci loolu sëriñ bi pàkk bu sell bii di pàkkub Cheikh Issa sitam bii teew te it kër sëñ Touba ci boppam day pénc moo xay wet bu ne aw yoon dafaa jóge lu nag suñu bunt ci kër sëñ Touba mooy Cheikh Issa yow nag mag ñi dañu ne xam lépp wax lépp dañ koy tere waane day Cheikhul Khadim sa maam ja day bu taxawaatan jamono te mu ngi fi sax laq na suñuy gët waaye loquwul ci say ci baatin waaye day bu taxawoon de du la ni jekkalub toogaay loolu loo wax ne lañ nanga jekkalub toogaay ñun ñi nga jamonoon teel nu bokk wet gu nu féete ci tund soowu jant bi nga nekk kàbb gi nu ne ci tund bii nu bokk ko itam am na nu fulla ju day ne bu gisan ba nu gisan ci yow loo xëy ni lii lu aaja waxtaane la duñu la ko waxtaane nag ci baas waaye dina ñëw sukk fa yow ni la sëñ bi teenoo defee nii ndax kat nit ñi dañoo mën a nettali te la banque tànk bankulum xel am na seex su ndox xañ na suñuy jaar ak moom foofu waaye yow mii de jàpp naa ni man de mosumaa jaar ak yow foofu te jàpp naa ni keneen du fa jaar ndax loolu nu war ko na wax fekk na ni yaa nga ca waaye nag loolu du nu bett ndax sëriñ Moussa Ka daa waxaa ni allahu moo di benn buur moo jàpp doom def ko ni bàyyi ñu bokk benn taxawaay ab doo di bambam xarnu bi boo ko gisee muy sàmmandaay Cheikh Bamba ñoo nuróob jotaay nuróo doxin nuróo waxin nuróo jëmm ak meloog defin buy ree sax nga waat ni du keneen Bamba ñëwaat ci xarnu bi kon lenn ci yow du nu mën a jaaxal ci googu wàll ñun ñu déggal loolu beneen bi ci des cant gi ndax mën nga ni ay ndaw lañu waaye ndaw ñi nag mën naa yi say ndaw lañu rek ndax boo soxlaata ñu yëg ko ñëpp du ñu mën a ñëw waaye ñi ci ëpp dañu ñëw loola nag yàgg na te daa war ndax nun ñi kat sëñ Bara Diène daanoonu jël fii dina yóbbu na allié ñuy góobali sëñ Fallu Touba Belal yóbbu nañu na fa ñu jëmbati garab góob nañu fa semb nañu fa kon yow boo nu jógee nu war a séq ak yow loolu noonu dem ba ak mag dam nu waaye ndaw ñi féete ak yow loolee dañu koy rafetlu rek sëriñ Touba sa maam ju sell ja moo waxal ni wàccoon na ma ak yàlla mi ma bind wàccoon na ma ak bindeef yi ma booleel bind mel ni wax jooje daa rëy ci mag ñi
ba am ñu am fitu laaj ko ñu ko noo def ba wàccoog yàlla mu ne lépp lu mu digle maa nga ca lu muy tere duma ko xalaate geesu sax ba di ci jéem a len mën naa ginnaaw la mu tere jublu naa ca la mu digle noonu laa def ba wàccoog yàlla ñun ko noo def ba wàccoog bindeef yi noo def ba wàccoog bindeef yi mu ni lu ma am bokk koog ñoom lu ñu am ma bokk ak ñoom ku ma ci tooñ jéggal naa la mu ni ci anam googu la def ba wàccoog nit ñi nee du ci tooñ kenn te lu ma am dinaa ko bokk ak ñoom te ku ma ci tooñ ma jéggal la loolu feeñ na ci bi mu wàccee fii ci waax bi bañ ko ne noo def ak ñi la doon kalaameeg ñi la doon jàppaseeg ñi la doon sonal dañu jéggal naa ñëpp ñu ne ko ngeen leen mu ne jéggal naa leen ngir jëmmi yàlla ja turon li wajhi llaahi jéggalu ma leen ngir lenn dama leen jéggal ngir yàlla kon koo jéggu laa kon la woon sëriñ bi ku bëgg a wàccoog sa mbokkum taalibe ànd siyaar yi bokk jël ndigal ànd jëfe foofoot damay taxawlu ci googu wàll sëriñ bi kon noo ngi dolli cant noo ngi yeesalu njëbbal noo ngi lay delloo dénk njaboot gi ci neen ma ko waxoon ci tàmbali bi maa ngi taxawlu fii damay bañ a guddal ndax kat ñeneen ñi ci des itam xañ na dañ cee am ay kàddu wante yow da ngaa ne ci sa tool ab sëriñ waxal naa ko benn sëriñ sori wuufu ab sëriñ du doyal yetti taa ay taalibe ay tool ay téere ak lu mel nii ñooy seenu tool ku fa ñëw jàpp ngeen ca mu jàppale leen ca kon nag ñoo ngi taxawlu foofu di jéggulu na kàddu yu xaw yee gudd waaye wax ji kat ndéey li sa àndaar bëgg nu mucc fii mucc fa nu jëm mucc googu nag ginnaaw bi na làqoo fa nu yaakaar ba noppi nag di moytu toontee jéggale gisuma ci nag lu ko tane nag jërë ngeen jëf ñoo ngi leen di gërëm ñoo ngi leen di sant ñoo ngi leen di jéggalu nag di leen baal àq waaye nag di leen balu àq jërë ngeen jëf jërëjëf Baye Ndongo Fall ñoo lay sant di la gërëm di la ñaanal nga yàgg ci loolu te ànd ak wér ndax kàddu yi rafet na ndax saa su ne waxtu rek dañuy jàng da tey jëlaat na leçon kon jërëjëf ñoo lay sant di la gërëm di sant Serigne Cheikh Mbacke moom mi nga xam ni yàlla dogal na moom it mu teew ci jotaay bi te it nag mu nekk nit koo xamante ni moom it bañ ñuy jàppante fasante kóllëre ba léegi saa su ne ak waxtu wu ne rek moom mi ngi koy fett li kon Mbacke ñoo ngi lay ñaanal nga yàgg fi loolu te ànd ko wér barke Cheikhul Khadim di ci profité di nuyu Serigne Cheikh moom it moom mi nga xam ne yàlla dogal na moom it mu ngi ci jokkul te ku ne xam na ni diggante jokkul ak njonge benn la mu ànd ak ñam war a àndal teew ci bis bii te moom it wax dëgg yàlla ku ne xam na ni diggante moom ak Serigne Bada Dieng du ni ñaar kenn la kon Dieng yow ñoo ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool te wér ci barke Cheikhul Khadim kon su ko defee dañuy jox ndongale Mbacke Fall rek Serigne Mbacke su ko defee mu wax ci turu daayira bi su ko defee ñu daal di continuer waxtaan wi Serigne Mbacke bismillah auzu billahi mina seytaani rajim wa in u'iizuhaa bika wa zurriyyatahaa mina seytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati zayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu ci turu Jazbul Xuloob ci sunu jëwriñ Serigne Alioune Dieng di jiital ci nuyoo bi kilifa jotaay bi Serigne Abdoul Akram Mbacké ñu ngi koy nuyu bu baax Mbacké Balla di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko. ginnaaw bu loolu wéyee ñu ngi nuyu Serigne Cheikh Mbacké mi teew ci jotaay bi di nuyu Serigne Cheikh Jokkul Serigne Cheikh mu Jokkul moom it ñu ngi koy nuyu bu baax teew na ci jotaay bi di nuyu Serigne Sidi Mbacké moom it mu ngi ci jotaay bi ñu ngi koy nuyu bu baax Mbacké Balla. ginnaaw bu loolu wéyee waa daayira bi ñoo ma jox kàddu yu cant rekk la jëmale ci sëriñ bi waa daayira bi sant nañ bu baax a baax ci teewaay bi di jéggulu nag bu baax a baax ci xat-xat yi ñu ngi koy jéggulu bu baax a baax ndax ku ne xam na ni yow sa jot moom bariwul rawatina heure bii te mi ngi bëgg a guddi
te yàlla xam na ni bis bi biñ ko koy yëgal dañoo waroon a sol suñu daal dem fekk ko waaye téléphone rek lañ ko woo ñu woo ko mu jàpp ndal ñu ko lool ni ma buñ ci àggee nag ma ko fàttali tey ci suba bi ma ko woowaatee di ko fàttali dana ni ma yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm. kon Mbàkke ñu ngi lay sant bu baax a baax kon Mbàkke ñu ngi sant bu baax a baax ci teew gi nga teew fii teew gi nag waa daayira bi ñoo ko sàkku ci am ci mbégte lool ndax sa teewaay fii moom wax dëgg yàlla suñu mbégte la kon Mbàkke sant nañ bu baax a baax a baax waa daayira bi daal ñoo ma yóbbante kàddi cant nag mënta weesu ak cant te mënuñu fee wax lu gën ak cant kon Mbàkke sant nañ la bu baax a baax ci teewaay bi di ñaanal nga yàgg fi lool Mbàkke te wér yàgg ñoo fekk fii ñu yàgg a teewee jotaay bii nii sant nañ bu baax a baax a baax bu ko defee dañuy bañ a guddal rek ndax sëñ bi ku ne xam na ni moom jotam bariwul dañ koy jox rek mu ñaanal ñu ñuy man kaa woyofal mu dellu ca yittee ñun ñu des fi ak programme bi ndax sëñ Cheikh Mbacke mi ngi nii moom war na ñu àggale cérémonie bi ak sëñ Bas Jenn mu sëñ Fallou Jenn moom it mi ngi ci jotaay bi jenn yaram yooyu te suba ba léegi yaa ngi fi yooyu ñu ngi lay ñaanal suñu borom yàggal la fi loolu te wéral la ak sëriñ Cheikh Jokkul ñoom it ñu ngi si jotaay bi bu ko defee bu ñu sëñ bi saafonteeg mbooloo bi ñaanal leen rek ñu wéyal programme bi insha allahu rabbi kon ñu doxale ko noonu jërë ngeen jëf. allahu xayrun samadun wa baaxi subhanahu su kanafin wa waaxi ونحن في كنف المنيخ من كل سر وزنتنيخ مستمسكين بخياس أحمد خير هدام ومنتهى منتدى من على في زمن وباخي آمنه الله من البلاء بسرين توبا آمنه الله من البلاء يا رمان يا رئيم ربي بما يزرعون سبحان خد فجاء بجاي عبد لمن لله خد لجاء حمد لرب الكريم لا شريك له وصدري اليوم نهارا شاديا بلاء محمد صلوات الله محمد على بيبي كل بي كلام أدعو إلى ناسي من موهبه لجملة الخلق ما يطار من برا نجيته جل من وكرمني تكريمات وكل من لك البرام رحمن خبل الجميع خلق رحمة الله يوني أني سرما قرآن خرام خدمة المصطفى كتب سيدنا محمد خدمة المصطفى عن كل موصدة وترخمي خلق يا من جاد برام يا مالك الملك من جل عن خواتم ارحم جميع الورى يا خادي ردام موت ما خناه خلف من درر بجاي عبد لمن لله خلجا موت ما خناه خلف من درر بجاي عبد لمن لله خلجا ما ngi déglu dama bëgg balaa sëriñ bee jël kàddu gi mboolem ko bokk ci daayira bi di Jazbul Xuloob di soppe Cheikh Abdoul Akram Mbacké ñu indi fii addi jun ko jox balaa ñaanal doomu aadama yi ndax sunu njariñ la sunu sag la maa ngi koy sàkku ci ñëpp waa gis bu laa koy laaj bayuma góor bayuma jigéen bayuma mag bayuma ndaw. su ko defee dañuy jox Serigne Aliou Diène rek mooy it mu sànni ci ay kàddu ñu leen di fàttali rek nag ñoo ngi ànd ak seen bi nga xam ne mooy Ndiongue Info bismillah sëñ bi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله من كل كريم أكرم من نمه قاد له التكرم السلام عليكم
wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. si ndigalu sëñ Abdou Lakram Mbàkke mu jox ñu leen di sant bu baax a baax. nee na suñ diggante xam nañ ko bu baax a baax ndax moom mii waajuram sëñ Abdou Lahad ni ko Baye Ndongo waxee dafa am cër bu rëy ndax sëriñ Touba ba mu feeñee dañu ku man turam bi rek tàbbi nga àjjana mag ñëpp naan Abdou Lahad nga xam loolu la fi indaale. mu waxoon ni tamit am na ci moom yaakaar ñëpp gis nañ ni Touba ni mu ko def yaakaar jooju tësul. leneen la nekk ci jëmmam ji ndax ñëpp xam nañ ni sëñ Abdou Lahad lim liggéey ci alxuraanul karim te boo nee alxuraan ni karim boo nee karim tamit ni lakkaram kon bu ñëwee waajuram di Abdul Ahad mu ñëw nekk Abdul Lakram loolu cër bu firndeel la ci alxuraan te it booy xool ci biir xasaayidul kiram di nga gis rubaa lakramu fi rubaa di nga ko gis ñu ñëw fii muy woote bisub àllarba lakramu sëñ bi wax ko ci xasida yi fi rubaa ci bisub àllarba loolu ngëneel yu màgg a màgg la daje ci turu karim yi boobu nga xam ne si sunu borom da ko ci séddee alakram nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax ni ngeen koy taxawoo ci bu wootee gis na ko nit ki noonu tamit noonu rek moo mos a am ndax ni ko Baye Ndongo waxee liggéey rek ak jaamu yàlla rek moom moo sos yoon wi comme que nii mu demee nag nga xam maanaam sëñ Mbàkke Jeng rek bëgg démb damaa wax li ma yéen waa Njonge kat am ngeen lu rëy rëy ndax sëñ bi daanaka safara yi muy dem bëriwul kon ñu ngi ko ci sant bu baax xam nañ bu baax fi mu teg dëkk bi fi mu teg gone yi fi mu teg mag ñi nga xam wax dëgg yàlla cër bu rëy rëy la ñu ko ci ñaanal ngir bañ a yàggal rek moo ma joxoon ni kat naa ko santal mbooloo mi ndigal la rek moo tax ñu ngi koy ziar bu baax nag ñu ngi jégalu bépp lott buñ ci am di ko ziar bu baax a baax di ñaanu yàgg fi lool ak mbooloo mi liñ bëgg ci moom ci liggéeyal sëriñ bi yàlla dimbali ñu ci bu baax a baax ñu gën ñu am kattan ci loolu ndax sëñ bi rek moo fi nekk liggéeyal ko rek moo ñu ñor dara newu fi lu dul liggéey sëñ bi ndax lépp rek moomu. jërëjëf Serigne Aliou Diène yow it ñoo ngi lay ñaanal jënd nga yàgg te waxtu ànd ak wér su ko defee dañuy tàllal loxo rek sëriñ bi ñaanal ñu su ko defee ñu yeewi moom lam si wax nii fu waay toll na wax amin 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 Mbacke amin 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 Mbacke amin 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 jërëjëf mbokk yi jërëjëf tàllal leen loxo yi tàllal leen loxo yi amin amin mbokk yi amin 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 na ñëpp egg suuf su ko defee ñëpp egg suuf rek na ñëpp egg suuf ñu incha allah ñu eggale liggéey bi auzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah wasalaatu wasalaam ala rasulillah ginnaaw bi nu sante yàlla julli si Moustapha sallallahu alayhi wa sallam doolu santaat Seexul Xadim ñu ngi leen di nuyu baax te di leen ziyaara te di leen ndokkeel te di leen baalu àq baax te di leen balaax di jiital si nuyu bi Sëriñ Aliou Badara Diène ak mboolem waa dëkk bépp di jël nuyoo bi di ko teg si loxol imaam noo bàyyi Ndonga Fall mi nga xam ni mooy chef de village dëkk bi waaye sunu wëlëre waaye góor ak mboolem waa dëkk bépp noonu lañu jëlee nuyoo soxna yi di ko teg si nuyoo soxna Fat Njaay ak mboolem waa dëkk bépp góor ñi ak jigéen ñi ak mag ñi ak ndaw ñi di santaat yàlla bu baax ci jataay bii ak teew gi nu fi teew ndax leer na nu lépp ndimbal la si noonu ndax li ngeen di def muy gàttandu bis bi nga xam ni lépp lu nu am si la nu ko amee
muy bis boo xam ni ngëneel yim am fii ci àdduna ba àdduna bépp gis ko ngëneel yim am ëllëg àllaaxira moo gën a rëy te loolu doy na sëkk ni Seexul Xadiim wax ni waxul waa àdduna waaye yow man xiyaam sax bis boobu bu ñëwee dana xam ne bis Seexul Xadiim bi ñëw na. loolu nag bu dee noonu la demee ñun ñi nga xam ni dañuy tudd sëriñ bi ni ma koy waxee nag tudd sëriñ bi waxuma ki ñaan sëriñ bee ko defar waaye képp koo xam ne ab taalibe nga si defee ak sëriñ bi si nga bokk. ndax ku ni gëm na ni sëñ Tuubaa moom bëgg koo liggéeyal taxul nga liggéeyal ko te loolu ñun murid yëpp ñoo ko waxal suñu bopp. kon yow mi nga xam ne jàpp nga ni am murid nga jàpp nga ni réer nga seytaane ba bokk ñu sëriñ bi liggéeyloo war ngaa xam dëgg-dëgg melokaan yi nga xam mooy melokaan murid sadiq. ni ma koy faral di waxee jamono fi mu toll nit ku anditu ak dal akum xel te nangu am kilifa réeral la day yomb lool ndax li nuru dara te du dara daa bëri lool waaye nit wóota doon aw xob doon xob boo xam ne dangaa way ba ngelaw lu ñëw yóbbaale la loolu nit ku nekk su nun wala koy bàyyi xel bu baax a baax waykat ba nag la mu waxoon dafa am solo lool woote yi wute na lool ak wute nag du fi jóg waaye ku wuy ji na seetlu kay woote la muy woote ku wut barab beru fa sos ay mbiram yéemu fa yoogu wër sëgg xel mu rëy rek tàmbalee woote ñii ñett koy wuy ji muy ndaw lu amut kilifa këtëw yi mbokkam ak ñëw wër di muslooti wax jooju di wax ju am solo kilifa dañoo toll jamono joo xam ni ndaw lu góorgóorlu ba am ko saytaane képp moo lay womat te suñ borom xamaloon na ni ñi ànd ak saytaane duñ mujj fenn lu dul ak perte humul xaasiroon ñun ñi nga xam ne nag jàpp nañ ni ñun ñoo bokk si wooteeb suñu borom bi nekk si kuréel gi yàlla gi mooy Hizbullah nga xam ni lépp lu mën a doon xam ni ëllëg texe rek ak defar rek dañu andil ab jullit waxuma murit waaye jullit rek war naa nangoo coono ndax fii sunu boobu andiwuñu fi dara lu dul ab coono te coono boobu ba àddunay tukki képp koo xam ne nangu nga am kilifa de si coono boobu ngay nekk suñu boobu moo na ko wax la xad xalaqnal insaana fii kabadin te li gën a yéeme Seexul Xadiim waxtaan yi ñu koy waxtaani natt yi ñuy wax mbooleem am na si yoo xam ne nit na ñemewu ko tudd siw làmmiñ ba te xel du ko daj si ay nattu ak mettit ak i tartar ak am foo xam ne moo tax xéewal gi ñu am ñëpp ba nit ku nekk di bew di fooy di def xéewal gi moo ko indi te moom de ba mu ko indee ba noppi wax na ni wa ko boromam ne ko yow lii nga tukki bi lan nga soxla lu mu wax icc xal ba joox yi illaa xaw mi sahadatana wala tak fi nal yow ma jame xalqi niiraana kon ñun war na noo mën a gore dëgg-dëgg suñu diggante ak sëriñ bi lii nag di tax ma di ko wax jamono fi mu tolloo tax ma di ko wax yëngu yi bëri lool coow li bëri lool ñàkk kilifa gi ak yàpp kilifa yi ak ñàkk leen a teg fu ñu leen tegul loolee nag nanu delloowaat njukko sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax a baax liggéeyam bi kenn du si dara waaye nag war nañ ko sagal si ñun ñi wax ñi ay murid lañ melokaan yi ñu xam ni képp ku ñuy xool du ñu si xeebe képp ku ñuy xool du ñu yàpp ci yoom képp ku ñuy xool dina xam ne jikko yi nga xam ni moom la sëriñ bi woote moom jikko yooyu mi ngi si ñun loolu nag kenn ku nekk si yow yaay jéem a def sa jëmm joo xam ne si saytaane du mën a foog yow ba man ko saytaane nag nañu xam ne liggéeyam bépp ki tënku si lislaam képp moo ko tax a jóg ki ban a taxut a jóg saytaane te jamono lañ toll joo xam ne yow mi am pas-pas saytaane day tax ni sa pas-pas bi du fasu yow mi amoon pas-pas ba fas mu ni sa pas-pas bi dinaa fexe ba fecc ko yow mi amagul pas-pas mu ni dinaa fexe ba jax-jaxal sam xel ba doo mosul tax moo waral yi ngay xew yi yëpp ndaw ñii nga xam ne ñun ñii di suivre internet ak yi xew yi ci xew yëpp gis nañu ko kon ñun nañu gën a góorgóorlu te xam ni tàmbali si sëñ bi yem si sëñ bi te def royukaay yi nga xam ni moom la leen sëriñ bi wutal ndax ni ma koy faral di waxee bu dee côté bii ngeen nekk nii Cheikh Issa Diène doy na sëkk royukaay te moom de ba muy dem sëriñ Touba bu loo ne xam-xam moo ko fa yóbbu du fa dem waaye xam na ni am na loo xam ne ci sëriñ bi képp moo ko yor tam si moom la ko mën a jëlee te mu dugal ko si loo xam ne ni nag képp ku bokk si moom wala di ko wuute woo wala ñu ne la xool di xool di gis ak ñàkk taalibe wala ay ñàkk ker si yow na nga xam ne da ngay nax sa bopp wala bokkoo si moom sëriñ bi nag nañu xam ni la ma waxoon rek gis nga ku nekk Touba gee di topp ndigal toppoo ndigal bàyyi woo tere loo ko jege-jege yaay ki ko sori képp koo xam ne loo ko sori tey nekk si ndigal di bàyyi tere loo ko sori yaay ki ko jege loolu mooy li wér kon nañu bàyyiwaat xel bu baax a baax lii nag dal na xel te yaakaar na bu baax a baax te jamono fi mu toll ku nekku si lu baax lu bon rek ngay nekk kon na ngeen ci gën a góorgóorlu baax a baax te am ci xel mu dal bu baax a baax ndax xel mu dal bi mooy
fi mu kat saytaane liggéey bi amaana am na ku nekk si dëkk bii mu yomb lool si moom mu mën a bokk lool mu mënoon koo wute waaye bu ñu wote du wuyu si liggéey bi mu koy da koy sooxandal kooku mooy ki nga xam ne saytaane dafa fo si ab xolam ba man ko ñi nga xam ne naam nañoo texee di dara kenn mënu leen a dimbali kon liggéey Sëriñ Tuubaa noonu la mel nit dina ko jege lool mu yomb lool si moom lool te man de li ma gëm mooy sëriñ bi képp kuy xëy si moom di goon si moom xalaa kulli am da nga am fajuk aaju adduna da nga am fajuk aaju àllaaxira te moo ko wax di envoyé di la si naddaamoo fii xidmati wa hablahul maaraamu te moom day wax na ni li ma ñaan sama borom suñu borom da ko may ba noppi doog ne ko ñaanal kon nanu gën a takkaat suñuy laxasaay gën a doon ay taalibe dëggalaat suñu diggante sëriñ bi te xam ne sëriñ bi mën na kanamam mën na ginnaawam xaw ma ni ko wala fi wax ni sàmba mënu kanamam mënu ginnaaw waaye sëriñ Tuubaa mii ñu àndal moom wér nañu ni mën na kanamam mën na ginnaawam te kenn ku nekk su nun fi mu la féete si xéewal fi mu la féete si ndax wér na ni nit lu la nit ñi jéege lu ñu la tagg lu ñu la mën a wax xam nga si jikkoy bopp waaye nit ñi xooluñ kenn gisuñ dara sëñ bi képp lañ gis li Cheikh Abdoulaye waxoon rek mooy dëgg fi mu ne nii kat lu wax ji bëri lu nit melokaan woo maanaam lu la nit ñi jàpp-jàpp tey boo xëyoon wan ginnaaw sëñ Tuubaa ñëpp xëy la wan ginnaaw kon nañ ko delloo sagal bu baax a baax waxoon naa leen ko daaw sëñ Aliou mii ndax moom nit ku baax la te nit nag day am loo xam ne da koy mën na ko yomb lool mu sàggane ko te kilifa dafa jafe rawatina kilifa goo xam ne dañ nag réer li nuuru dara li ma waxoon sa commencement li nuuru dara te du dara dafa bëri lool waaye kilifa la gu mat kilifa ndax xam nañ ko xam-xam bi mata na ko yar gi teggi ngi taalibe gi te mboolem nit lu muy am si cëg bu baax rek am na ko kon na ngeen ko gën a jàpp te xam ni lu nit di wut Tuubaa di ko wut feneen bu ngeen ko wutee si moom da ngeen ko am waaye kat ku ko bàyyi fii dem di wut Tuubaa la nga xam ne la ngay wax du dëgg gis nga ab taalibe wóoru ta xàmmee sëriñam ak keneen bu dee la ngay wax dëgg la si yow koo gis jàppe ko Sëriñ Tuubaa ba keneen ngay gis Sëriñ Tuubaa loolu na ngeen ko bàyyi xel yéen waa dëkk bi bu baax a baax te xam ne la ngeen wuti fu ngeen mën di wuti la ngeen wuti am na ko ndax cër bi ñëpp ab la am ndax Sëriñ Tuubaa mooy sédd la te Sëriñ Tuubaa sédd na ko kon na ngeen ko xam te bàyyiwaat ko xel bu baax a baax nit nag mën naa wàcce boppam lool ba suufee ba tollu nit ñi waaye nit ku yàlla dimbaliwut nga xam ko wala nga jariñu si da jafe lool ndax nit ñi dafa mel ni lu jafe lañu bëgg ak lu nit ñi di yéem nit mën naa te suñu boppam li muy def si nit si wàllu wala li muy def si boppam xam-xam am na di ñoo xam ne amaana suñu boppam mën na leen a may xel ba nu xam ko waaye amaana am na ñoo xam si nag dëgg nag boo suufee sa bopp pour ñu xam ko dina jafe loolu nag nañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax gaa yi baaxee de tey jii ñoom la lépp lu nu amoon tey si topp Sëñ Tuubaa ak gëm ko ak dëggal seenu murit loolu képp boo leen ko mayoon ndaw yi tey ñii tamit nañu xam ne loolee mën nañ ko am pas-pas mooy li nga xam ne du fecc ko mukk pas-pas nag ñiy fas dong ñoo ko mën a am sunu boppam boo gisee farata yi ñu jàng yépp lan la ci jiital yéene kon pas-pas lu rëy la te yoon wi loolu képp mooy li fi jariñe te rafet nañ njort am nañ yaakaar ci yéen bu baax a baax ndax soolu sëriñ bi si ngeen xëy ci ngeen gont te loolu nag ku ci xëy di si gont mat naa am yaakaar mat naa ñee mat naa roy waaye képp koo xam ne nag yu mel nii yëngalu sa xol buñ wootee doo dem buñ da nga jàpp ni sa bopp képp ngay nax te bala nga xam ne Sëñ Tuubaa moom lu ko nit def dina la ko fay nga dugg si bàmmeel kon nañu gën a góorgóorlu bu baax ñu ngi leen di sant bu baax di leen ziar te di leen ndokkeel tey fasaat kóllëre bu baax a baax bis bii tey rek maa ngi koy wax am nañ ci ay programme yu bëree bëri waaye programme yëpp seen bis bii moo ñu ko gën a ndax bis bee ñuy def sa Touba Mbijeen daa ren jii bis bu imam ñëwee borom dëkk ba ñëw doy na sëkk waaye mboolem magi dëkk bépp fa lañ yendu ba guddi gi sëñ bi bu ñëwoon doy na sëkk waaye yéen waa daye bi yéen ñëpp ngeen ñëw loolu nag na ngeen xam ne lu sori suñu xol la tax li ma ko daan waxee rek man xooluma ku may jox alal ndax jàpp naa ne li ma am muy Sëñ Tuubaa moo ëpp lépp jàpp naa ne cër bi ma am jàpp naa ne moo ëpp cër yëpp kon la may jàpp nit mooy kóllëre lu am solo la te nit ka ku la yëg war nga ko yëg ku la jàpp war nga ko jàpp te wér na ma ni bis bi ba ngeen di ñëw amu leen jot ndax nawet ngeen nekk te xal-xal yi bëri na te amoon ngeen ay lay waaye bàyyi ngeen seen yitt yëpp ngir jëmmi sëriñ bi kon nag noonu tam bu dee ay gor lañ war ngeen ñoo jaral ñu nit ñu bàyyi suñu yitt yëpp ak lu nu mën a jàpp rek ngir seen bis bii te nit nag boo xam nit ñuy wax ni nit saa boo ko xeebee mu yeb la waaye saa boo ko xeebelee mbiram tamit na nga xam dina la yeb kon kóllëre gi jàpp nañ ko si yéen di ko sosaat si mboolem waa dëkk bépp di xam ne dama koy faral di waxee fee ñu nekk xëy na ab dal la boo xam ne fa la ñu yàlla dël waaye doon de lu ñu gëm muy xàmmeewun nit ki ak kee képp koo xam ne si daal yaa ngi si lu baax nekk si jub boo jaral nga ñu jóg te boo wootee mën nga ñoo gis waaye nag duñ ànd kenn koo xam ne gis nañ si moom
loolu te nekk si moom fas yéene ñu ànd ak moom ndax nit kat saa bu la gisee ngay ànd ak koo xam ne waroo ànd ak moom dina la xeeb dina la yeb te dina jàpp ne jikko yi nekk si moom moo nekk si yow te jikko ju baax lenn képp moo koy maye muy roy ak romb saa boo gisee loo war a roy nga roy ko boo gisee loo war a romb nga romb ko waaye ni ko ñenn ñi defee commentaire ak yenn commentaire nañu xam ni bëri na ku amoon ab cër commentaire si mbir wala lu la léer wala loo xam ne dina ko xañee te suñu borom ab jullit maanu la ko dénk kon loolu maa ngi leen ko dénk di ko dénk sama bopp di xam ne daal ay nit ngeen ñoo xam ni kóllëre gi façade dañ ko di ko jàppaat bu baax a baax di ñaan suñu borom doole ñu dimbali te dàqal ñu seytaane ndax fu lu baax nekk rek lu bon ma nga sa pegg ba fi ma jotaay bii kat li muy doon jotaay diini li muy taaru li muy doon lu baax amaana am na ñoo xam ne seen xol nekku ci wala wuyu ci te yàlla nag moo tënk lépp te noonu la ko bindee fu lu baax nekk rek lu bon ma nga sa pegg ba kon nañu gën a góorgóorlu baax a baax te jàppat sëriñ bi daal te xam ne sëriñ bi moom ni ko ñëpp di wax dañ tàmbali sëñ bi yem sëñ bi lii képp koo xam ne da nga si nekk da nga jëriñu àdduna da nga jàng ñu àllaaxira te wëlbatiku yi nga xam ni seen pas-pas bépp mooy nit ñi yàq seen pas-pas yàq seen diini kenn ku ne am liberté bu wér nekk sa bopp te loolu nañu xam ne mënta am ndax suñu borom li mu bind moom dara du ko dindi te alxuraan mooy li wér wa rafahnaa ba'dahum fawqa ba'din darajaatin daraja yi dañoo gën a kawale te suñu borom moo ko kawale kon nit ku nekk cër ba ko suñu borom jox ko du wàññi dara sëb cër te na nga xam ne jërëjëf rek ngay def kon maa ngi taxalu foofu di jéggalu ñëpp di baalu àq ñëpp di baalu àq ñëpp aquli hasa lii wa lakum wa li saa'iril muslimin wa astaghfirullah wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. jërëjëf Serigne Cheikh kàddu yi rafet na am na solo ndax ku ne xam ne ni li nga fi wax lu wér la te njàngale moom solo la te it nag moo ne jariñ àddina moo ne jariñ àllaaxira kon yal na yàlla defal dégg ak topp ci barke Cheikhul Khadim di la ñaanal ñi nga yàgg si loolu nga ànd ak wér te kóllëre bu bi nga wax nag ñu gën ni suñu borom dimbali ñu bañ gën koo fonk bu baax ndax moom it lu am solo la ci doomu aadama rawat na diggante sëriñ ak taalibe bi kon Mbàkke ñoo lay ñaanal nga yàgg fi loolu di barke Cheikhul Khadim su ko defee ñoo ngi leen di fàttali rek ñoo ngi ànd ak seen bi nga xam ne mooy Ndiongue Effort ci dëkku Kocc Barma Fall fii ci Ndiongue Fall su ko defee dañuy jox kàddu bi Serigne Cheikh Diokul ndax ku na xam ne moom it diggante moom Serigne Bada kon day jaadu su teewee ci bis bi ngir jëm yàlla Serigne Touba mu sàncee kàddu moom it gën ñoo ñaax gën ñoo defaral suñu jikko ndax jikko rek moo mën a jariñ borom kon su ko defee Serigne Cheikh su teewee rek nga sàncee kàddu bismillah. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim qaala subhaana laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa innaka anta aliimul hakiim. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. mbokki Tuubaa Ndiongue ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare di jiital ci nuyoo bi sang bi fi jóge Cheikh Abdoul Akram moom it di ko ñaanal fan wa gudd ànd ak wér ci teg Serigne Cheikh Mbacke mi suñu wóllare moom it di ko ñaanal bu baax suñu borom guddal fan wi te ànd ak wér ñaanal suñu xarit suñu sëriñ suñu wasila Serigne Aliou Badara di ko ñaanal moom it fan wu gudd wa ànd ak wér moom mënuñoo wax ci moom day ñun ñuy moom te lu dëgg la loo xam ni suñ ko waxee suñ ko waxul lépp xamees na ko mel na ni kàddu yu fi jaar yépp am na solo da ngeen a baax di ma jox kàddu rek waaye li ma ta wax lépp sëriñ si wax na ko xanaa di gën a sant bu baax a baax cant gi may sant nag mooy diggante Ndiongue ak sëriñ Bada waaw foofu daal lay waxee ndax ku yokk xam nga ku wàññi xam nga waaye nag ni ngeen ñu jàppalee sunu sëriñ ñu ngi ñu jàppalee sunu xalifa ñu ngi ñu jàppalee suñu xarit ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax lii de firnde ni maanaam cër bi mu am ci Cheikh Issa bokk ngeen kook moom waaw cër bi mu am ci Cheikh Issa bokk ngeen kook moom te ëllëg yombal xiyaam ngeen xam ni ki ngeen di liggéeyal jar na ko ndax li ko suñu Cheikh Mbacke waxee léegi oyof na lool ci gis-gis waaye lamboo na ay mbóot ñun ñu ko jege xam nañ ko bu baax a baax mel na ni danoo
ñàkk bañ a jël kàddu rek waaye sunu xol moom dafa sedd guy macha allah yéen sàkku ngeen ñaanal ko ci barkeb Serigne Touba lépp loo xam ne daal yiw la ak xéewal yàlla na tàbb ci pàkk bi muy njonge ba mbooleem ku fi yewoo rek jariñoo loolu ci barkeb Serigne Touba ñoo ngi sàkku ñun daal amuñu lu Serigne Bada da ngeen ñu koo jegee rek yaakaar ni yéen a ko gën a bëgg waaye gënu leen ñu koo bëgg waaw da ngeen ñu koo jegee lool waaye yaakaar ni gën ngeen yéen a ñu ko bëgg gën a ko bëgg waaye ñu nit bëgg nañ ko lool kon daal yàlla na bëgg-bëgg yëpp dajee ci barke Sëriñ Tuubaa lépp loo xam ne daal nit ñëw na fa di ko yaakaar muy bëgg-bëgg am xéewal yàlla na ko suñ borom dogal te bis bii ñu jëpp muy màggal Cheikh Ahmadul Khadim yàlla na suñ borom may ay xéewal ndax am murit boo gis rek xéewal bu mu def ci màggal gi lay war yàlla na suñ borom jàppante lépp poos ak nu nga koy waxee paas ak paase moom yaakaar naa am na waaye liy dem ci poos yi yàlla na ko sëriñ bi jàppandal ci barkeb Sëriñ Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf Diène kàddu yi am na solo loolu mënu woon a ñàkk su ko defee rek balaa sëriñ Cheikh Niang dafa am benn nataal bu soxna xarit defal sëriñ Bara Diène ci bis bi dara jaale ko ñu bëgg su jàpp ne rek ñu ñëw su ko defee sëriñ bi doog a ñaan bismillah su ko defee soxna xarit yi ñoo ngi lay sant di la gërëm ndax ku ne xam na ni lii lu rëy la yow ñoo ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax barke Seexul Xadiim ndax lii rek moo am solo kon jërëjëf. su ko defee rek loolu ba di leen fàttali suñu bis bi ñu amal fii ci Jokkur altine su ci yàlla dogalee ñu ñaan képp koo xam ni yàlla dogal na rek ba man faa teew ñu teew ko rawatina nag waa Njongi yéen moom na ñëpp teew ndax ku ne xam na diggante Jokkul ak Njongi ni ma ko waxoon rek benn la ñu ñaar kon natal baa ngo jërëjëf soxna Xadi lii am na solo lii moo di ak yëpp lu am solo ngi noonu jërë ngeen def soxna yi jërëjëf su ko defee rek dañuy jox waaw su ko defee rek dañuy jox sëriñ bi mu ñaanal mbooloo mi waaye mooy ma tuuti rek lanoo daloon ca sëriñ bi kat ba mu dal ci bii sëriñ bi dama ko ni lanoo daloon sëriñ bi ba mu dal ci bii dama ko noon ñëwalu dem ca kër sëñ Bada Gee bu dul yow it ñi nga àndal xiwlu mu ni ma duma sa gan gone laa doon gan te ñoo ma yéwee yow mi ne yéwee guñu la da nga jaari kër sëñ Bada waaw yéwee guñ la kat ah ginnaaw loolu nag jërëjëf gone yi sant nañu la gërëm nañu la waaye waxaale nañu mag ñi de am na moo la waxal nag ko sa kër tund yi day benn bopp loxo boo ci jàppee benn baaraam jàpp nga baaraam yëpp nii nga nekkee mbëjeen mel na ni noonu nga fa nekkal mel na ni mbaaka nga fa nekkal mel na ni sugeer mel na ni njaay bumi nga fa nekkal njaay gasa des tund yi naka jekk benn jubluwaay lañu bay teen di am sax daanaka benn teen lañu bokkan fii ba yàgg teen ba nekk mbaaka tund yëpp bokk ko tiwo yi nga gis yàlla ci dogalam ba tiwo yi jox ndox dëkk yi yëpp ndox benn sorti la bu nekkal dëkk yëpp ñu muñandoo kon loolu def bu yàlla la kon bala yàlla daalee foofee yaa nga fi ma tudd ak fi ma tudd fépp nga nekk ak nit ñu baax ñu gore ñu jub ci li ma ci xam kon dafa la noonu ca taxawaay yow it la ma waxan sëñ bi rek xam naa ba ba kéegoo gisuñu si yow lu jar nu naa la sëñ bi tey ngaa defee nii wala tey ngaa waxee nii bu ñu ko gisee nag den la ko wax ndax dañu ne boo amee kilifa boo gisee ma doxin woo xay war mën naa gën a sell da nga ko koy déey amaanam xelam ma ci àggul boo ko déeyul nag leneen lu mu mën di def yaa nga ca biir
te buñ ko xeebee xeebaale nañu la kon lépp luñ leen di nawee bu ñu ko gisee ngeen ne ca dañ ko rafetlu lool yow mi ci nga ne garab ba nga ko jëmbat waxal naa la ne la garab googu moom am na